asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñett ak benn. ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la manees na cee wat wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbale ca dara ak yu mel na ñoom. bu dee bisub alxames bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma ajjana ak lépp loo xam ne dana ma jegeñ loo ajjana ci wax ak ci jëf. allahumma inni asaluka aljanna wa ma yaqarabu ilayha min qawlin wa amal. xaddisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga jox kóolute ki nga xam ne dala wóolu teyit bul wor képp koo xam ne war na la. xaddis bi at-Tirmidi moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam addil amaanata ila man itamanak wala taxun man xaanak. rawahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtoon dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom. tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili ak ñeent. tàkkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal fanweeri simili ak ñeent. timis fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal fanweeri simili ak juróom. gee ñaar fukki waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili. di so fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal fanweeri simili ak benn. yàlla na nu yàlla nangu te nangul leen amin